Matisse Cosmétique est dans l'avance des produits cosmétiques et parfumerie. Matisse Cosmétique vous présente sa toute nouvelle gamme de produits. Un produit meilleur, gun, am qualité de yom. Matisse Cosmétique d'affa guestou ba xam li ngeen soxlamo andil len. Trois types de savon Matisse: savon teint clair, savon teint marron et savon teint noir. 5 jours, say tâche, say imperfection, yep, d'air. Gamme cheveux, en 7 jours, tes cheveux poussent, oui, en 7 jours. Sakara Goudou, Moufadila, tagale la, depou problème de cheveux. Et voici la gamme de parfum Matisse, parfum de corps, parfum de chambre. Tchouraï, Tchouraï Kergi, Kergi, Khaï, Nerni, Aljana. Matisse Cosmétique et Parfumerie est à Pikine Immeuble, à côté du marché Savanette. 77 470 88 56. Matisse Cosmétique, votre satisfaction, notre obligation. MK Invest indi na lu bes tak Cafe King yok sen tiawarte xex li le di faiblesse sexuelle éjaculation précoce ñak banexu sey gaaw maget ak li le di prostate gaaw li outil Cafe King Pikine Cité Apix wala Alba di Virage wala ngeen wote ci 77 243 57 26. Nous sommes fiers de vous offrir une sélection de design de plafond et de murs sur mesure. Nos experts en architecture d'intérieur travaillent avec vous pour créer des designs personnalisés qui correspondent à votre style et à votre budget. Notre sélection de décorations d'intérieur vous propose une variété d'options pour transformer votre espace de vie en un lieu confortable et accueillant. Nous intervenons également pour la déco de votre boutique ou showroom. Nous sommes Adelux. Contactez-nous au 77 850 58 84. Jigen ni bokku na ci am wène yu rafet ak ginaaw gu baax ci gattal dal forme bu nice. MK Invest moy japp ci sen combat ak ay produits muccu ayib ba ngeen gëna mol. Huile Big Beauty yok sa tat redd say ange ba mu machallah. Ah, Huile Big Beauty man la sa doomu nday suppositoire boba raba ak man mi suppositoire boba raba ben jigen joyatu forme bu ñaaw mako garantie ta du fess te rafet ak balcon bu pop. Baye ngeen ni jigen yu bari amatu li banexu sey waye lolu da fay jeex sen infusion toy xep axina lubrifiant bi toyel sen kanam yokku sen plaisir infusion toy xep amul benn danger plante aphrodisiaque yu naturel di xegn neex ku bëgg ci produit MK Invest mën nga wote. Accepté nako mais terrain bi pour sama ay dom mom la jël jaay ko. Non Moussa dotul gis ngelaw dotul gis lumière. Oh lan bi lekoul lepp lu massa def nak dama baye mu jall mais cette fois-ci non du démé nonou
terrain bi c'est pour mes enfants pour sama dom la euleuk sa papa ay dom la te sa yay mo tej sa papa dafa ñaan dawuko duma ko daw negam mom rusul lolu man duma ko daw wa d'accord duma ko daw fati bu muy dom man ma la ñaan en tant ta grande sœur hein may mama wax ak Moussa après dina la revenir duma la may dara duma la may duma may sa morom Moussa li mu ma def fokh ma won ko sama bop fokh mu gis ko sama plainte dama koy déposer dama koy tej fati fati man la ndey fati yow lo mu se ñaan ci aduna dama la koy may lan motax mëno ma may li ma lijeenti ko waxal Moussa cette fois-ci mënuma s'il te plaît ma très chère merci mënuma ko sérieusement je ne peux pas fati man la dé fati man la ndey lu mu ma sa japp soma ñaané dama lay may kon war nga mu mëna may deug la mer nga mek ak delo ci sa xel yow tu sais très bien que ni man ci tador beaucoup et que li ngay wax ni xamna ni deug la ya nek ci deug Moussa man dama sax comprendre mais s'il te plaît ma la ko ñaan waaw nab bas no la ça va comment vas-tu ça va bien merci jam bax waaw mais sa keur la jëm ci won damay genn nab s'il te plaît dama la ko ñaan même 2 minutes de temps dama la soxla pour ñu waxtaan 2 minutes que cela la ñaan pas plus bas man delu watuma fima joge won mais s'il te plaît ñu dem quelque part ñu tok ñu waxtaan dama la soxla c'est bon Bon, ouais, t'inquiète pas, maintenant. Non, non, crowd, il y a une excellente situation. Ok. Moussa yow nit nga yow mad nga wala tol nga yow Moussa lo doon yow ki eti yow Moussa wala mo xew xamo lan mo xew te lima gëna sof ci yow nak da ngay def li ngay def ba paré tok di wérax lay beut melni du yow di jaay innocent yow est ce que ça va dans ta tête wande do mo wax sama wax duma xam eh xam nga lima lay wax yow ki sa nawle la Moussa Fati sa nawle la waro xol li nga xamne terrain bi ngeen bokk nga diko jaay te ngeen am jabot terrain bi mako mom sama terrain la amna soxla ma jaay ko sa terrain ma am terrain bi yow terrain bi bu dey 100% 99% ye fatima moko mom 1% nga ci am budul lol sax yow lu tax ngay jaay terrain xaraat ki ngay waxal dafa xamul wala ma dama xamul sama keur la nak mom jaay na ni bu ci dara 1.1 terrain fu ma wuy ma wuy ko fu ma wo rek ma wuy ko la dem fu ko neex je m'en fiche man fum la wo nga wuyu acha gis nga bes bu la yobbo police billahi ci kasso bi ngay de et boba di nga mat sa loxo upp bu tax ko do gis ken ko la dimbalé agul ma lolou lay lan moy nday jaay téré na dem ba ci table procureur babacar kébé na dem ba fofu plaindre ma babacar kébé bu doy procureur tam deug lay doxal ya nekul ci yoon Moussa neko ci yone te da nga bañ ko la neko ci yone waro jaay terrain bi waro ko jaay ndax da nga am jabot nan ngay amé jabot di jaay terrain yow budou bo rusul fatou sa nga rus say dom ñak nga jom nak changer nga Moussa man xam man est ce que yow liggey la man liggey mënatu ma la comprendre xawma lan mo la dal ay Moussa dimbali ñu sa sonam nga ñu de Moussa ci fami bu baax nga bok nga bëgg ñew rek nek suñu maram biran rek sonol ñu rek sonol ñu rek keur gi bo demé nga né fati bo demé yobante nga né ko Moussa né na keur gi moko mom da amone soxla jaay nako di nga la ci dess ay détail la falé wu ma lolou mom nak lu mu santiru né nako def yow da nga xamul rek way bono demal ci ki nga jaay terrain bi mu délo la xaliss dama mu tu nek ñu wax wa muy ma ay waxu fati waxu terrain bi bayiko fele ñu wax lenen Moussa Moussa man ma la ñaan man sa cousine la sa xarit la japp ci nga delo ki geytu keur gi kenn du jaay terrain Moussa japp ci papa day bayel dara njobutam
Tu as un problème? Tu es là? Je suis là pour te dire. Mais je suis là. Qu'est-ce que tu as fait? Nabu lan moko fi jar wax ma Nabu mang lay won nangouma djel malay envoyer texto do ta répondre chaque instant mangi beug tok ak yow pour ñu waxtan ngamay daw comme pas possible mais Nabu lan la adna du ni Nabu bas yow li ñu échanger lan lañu échanger mak yow parce xam nga luma lay yëgal dama bëgg ngamay ma sama jaar parce da nga joggé Europe yakane bo ñëwé dang may fekk ma dépérir fouti ndax sa ñak ma topato bas nga ñew fekk ma may gëna bax Nabu s'il te plaît deug ngay tebeka dal dama ne nga téy nga dékluma xamal wala yëgal sama bat la bëgg nga may mako bas di nga may sama bat de dina convoquer say parents ainsi que samay parents ñun ñu tok nga ne rek ci digg bi nga may ma sama bat une bonne fois pour toutes lool moy wax bi lool moy art bi li ngay wax ni yeb dégguma ko est-ce que tu m'as saisi Nabu tu penses que lool moy meilleure solution amul choix t'as pas le choix dégguma wax la may ba du solution bi est ce que ya ngoy deg bu baakha bax nga convoquer ses parents wala samay parents ñu tok ñoon yor ñu bat bi man mako yor te man mayewuma dara te paré te aussi xol Nabu man paréwuma pour may bat Nabu deguma de te gis nga man xolo indiwuma fi dama ñew pour djeglu la encore une fois Nabu li fi jotta xew ma ngoy regretter bu baakha baakha bax Nabu s'il te plaît bal ma ak ñu tourner bobu chapitre nek ci leneen lako ñaan Nabu s'il te plaît sama baat nga may may amul leneen parce que mama baay Nabu oui ma sakete sa baye non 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 ah oui ma deuluma Nabu s'il te plaît dama lako ñaan oui ma bal ma ak sama baat la bëgg nga may may dégage Fati moma yi nga nek di dund ni comprendre na la bu baax ba e kum don yawi di yaw baxna ndax jigen la suma si jaarul ta gisna sama moromu jigen wi ci jaar dafa metti nga nek jigen goor dina def lu nek xolo dem lijeenti door war tax liggey ba son jënd sa téré mu jël ko né do ñet jaay tak jabar lu né mu dugg ci nga diko digérer dafa metti ah cette fois ci duma ko digérer xaaliss bi lekkuul ñu ngi non bu doon yow do ko nangu dafa metti xamna le ok waye nak loolu jamm ko gën té ëlëk du añ du rër waye dafa ma ta sédd té gis nga nit lim la bëgg bas bo yobbo mbokam police mu bayila te bëgguma dara lu ñaaw suñu digënté tax ñu dañ la yag bëgg yag la def suñu sœur yi yalla ma chérie no bañuma kuma sik lolo tax bëgg fay wax ji ndax gacc biir kër dañ koy fac ci biir neeg bi mu jeex man dina jël sama xaaliss dem dello ko waaji mu jox ma sa kayit terrain nday duma ko jël je sais que ne meun nga ko fay mais douma ko djel non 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 Moussa il faut qu'il réponde de ses actes parce que monou lu nek mu dugg ci après ñu couvrir mu genn ci parce que li mu def c'est de l'arnaque abus de pouvoir douma ko nangou Moussa man may ki koy plainte ñu dem ci yoon xam nga dama leena wo ci jamm ba sonu Moussa nak pour mom munuma réagir mom motax lu nek mu def ko parce que sama digënté ak Moussa même su féké ni tay yem na fi dañu yor dom suñu relation da fay continuer ci benen façon lolo tax nak duma ko permettre muy def lenen ak lenen limu defagum dafa doy seuk Moussa ci bopam mom moy fay momay delo ci sama papier je n'accepterai pas duma ko jël ñepp xamnañ ya nek ci deug waye nak yalla suñu borom sax dang koy ton djegal ko mu djegal asuma la dom adam te wax ma waxat lako Moussa moy sa papay do te yow yaay jigen lolou daf ko warona sourale yow yaay jigen
ñun la yalla mo ñalé muñ jayna sa téré mën nañ demat jël ji téréen bi jox lako may ñu lool tay dégg na la bu baax mais loolu nga bëgga def man lool la mënul accepter man la geste bi Moussa def mom moma metti lool la bëgg mu fay Moussa daf ma wo ci guerre dama ko wuy ci guerre nako leer na kër gi dama fe dékkal ta la tay ndër Fatih xamétuma la dé day am man luma ma sa japp so ñëw damay baye ni da ngay maye cette fois-ci mom sérieusement mais waro nako soralé parce que nak gor kën du ko seuss ci mur ba mu egg ok wax na deug yow wa baxna légui yow yonné mako rek man dina la ko yobul fofu wa wa d'accord défal lolu après ma wola dé ok ciao wa jank ayda tay bi li nga def num dewe ni beli beli lu may def wa na la ko dé ma beli beli lu wul dé dama djik sa ni ni dama yobbu ndo xam ah woru dé mais yang ci jam ni suma baye ko samay non rema li yeref de bana jank may ñew fi dajé ak bass ay de bass lay dajé ak waxu yu deuguer yo xamantene dima wër né pourquoi ma mu may wo jëluma patati patati lu ne mu wax ko ñu dañ ñu dem tok fi ci bama bi di waxtaan bass jank dafa sukku néna yey yaay daf may baaru ay ñu jëng bi ba sukké di ram di baalu man xolal tay mom wax deug yalla dama am sentiment de compassion envers bass ba sama yaram bi mo doon daw je te jure bass yow mi la bass sala ko tay bass la sukkel sa yaram daw dal yow sukku ci souf leg nga faté lepp xamna faté 7 ans yim la fi tek ñaka yone bi ñaka deg bi du topoto du wote du dundal du dara manque de considération li jënti wu la hein 7 ans yoy yeb dang ko bëgg faté parce que daf la sukkal t'as pas compris ñu daw lo faté ko li ma lay wax ngor mané jouer nabu ayo mon sédd dama lay wax li ma sentir au fond de moi mais n'empêche dama ko ravager ba contane way do mu bari ah mais tamit wayo nabu xamou ni ngor mané jouer ya gor man ciu man tia man cerere signalé gos jatt droit bas ñew defal la ben séquence bu ndaw ndaw ci li ne ci scénario am yeb nga jëp hein aha yow mi ku yabu surveiller la dé suku rek nga ki yow bo wété bas ba mu ki ah yow même ko ngi yow lay top suma xalaté li ma wax damay divorcer xam nga mo gën ci yow dé li nga wax rek nak moy dé bas min dama mo may sutura bas de day jouer man dal néna na convoquer parents dina convoquer parents mu tok sen deug may ma sama baat mais man lima jaaxal du lol lepp nan la sama yaay moma jaaxal ayda li de sama yaay waxout tas sama yaay dal da melni man bas dal mom la jur man juruma bilay dana top sa yaay yow la jur nak après tout gis nga fof ciow li muju yow lay andal da di mak rek beug lu rafet di defar waye ba bu muy muju yow lay top ndax yow la jur yow deugereul ci li nga deuguer yow ak lu bass mana def rek teel fi nga tey sukku nak sa yaram wara daw sukku dom ñu tan dal ma jaax wonumako ne ken amna ben ki bi ci mom de dama ka ravager au contraire mais au fond de moi la lay waxal ni au fond dal MK Invest indi na lu bes tak Cafe King yok sen ciawarte xex li le di faiblesse sexuelle éjaculation précoce ñak bané xusey gaaw maget ak li le di prostate gaaw li outil Cafe King Pikin Cité Apix wala Alba du Virage wala ngeen wote ci 77 243 57 26